salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm. ELEC 2.0 2 ok point 0 ok ELEC 2.0 association caritative. Donc on offre benn formation maanaam masterclass bu 10 jours donc 10 jours sur Autodesk maanaam AutoCAD. Donc pourquoi ñuy offrir électricien yi formation AutoCAD parce que dañu gis ne bëri na ci électricien yi mënul tracer plan def conception plan ak plan unifilaire. Donc vous pouvez nous joindre, vous pouvez participer. 3000 francs ngay joxe 3000 francs yi mooy quelques frais ñu lay defal sa attestation ak yooyu. Donc ce qui veut dire que masterclass bi c'est gratuit et puis c'est 10 jours man maay def cours yi en ligne. Donc il suffit que nga am ordinateur portable. Donc su nekkee ordinateur boo xamante ne processeur bi am na doole donc vous êtes les bienvenus donc parce que en ligne la mais aussi attention day am ce qu'on appelle test maanaam bu ñu paree 10 jours yi bu ñu defee masterclass 10 jours yi ba pare ce qui va se passer moom mooy après dañuy def test de niveau. Pour participer c'est simple da ngay woote 77 380 74 31 77 380 74 31. Après 10 jours yi de formation en ligne. Donc dañuy 11e jour bi dañuy def test de niveau maanaam dañuy xool ndax nit yi li ñu leen jàngal en ligne est-ce que réellement am nañ skills pour vraiment commencer dessiner plan. Donc ce qui va se passer mooy dañuy teg benn appartement te yéen ngeen dessiner ko def conception bi def plan unifilaire ok parce que dëkk bi mu ngi avancer il faut que tout le monde s'y mette les techniciens da ngeen war a mën AutoCAD war ngeen mën Robobat war ngeen mën yeneen ak yeneen. Donc comme association ELEC 2.0 association sociale la du ñu business mais tout ce qui est renforcement de capacité jàppale techniciens yi gën leen accompagner ñu ngi ci jaa ngeen jëf.